صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لوؤت بالسفر صلاة وتسليم مع البئس سرمدا على من بي مكسيم الأمن والبشر 18 Safar au Magal de Touba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين وجهت كلي بحمد وشكور إلى ولي المؤمنين والشكور لله حمدي وشكري سرمدا عبدا له جل تعالى صمدا يشكره قلبي وروحي والبدن ومنه رمت محوه عني الددن شكرتك اللهم في اغترابي بالقلب عبد الماء والتراب هب لي كمال الشكر بالجنان والجسم في طوبايا للجنان mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci baatub asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di leen ziyaara di leen ndokkeel tey jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi itam saaxibul fadila alxalifatu alaam li tariqa almuridiya mawlaana cheikh Muhammadul Muntaqa xafidahu llahu taala wa raah wa ayyadahu wa nasara xata tutimma niyatahu ñu koy ñaanal moom cheikh Muhammadul Muntaqa suñ boroom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba mboolem naal yi mu naal liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu àgg te lépp nu ànd ko ak moom di ndokkeel jullit yépp waaye nag xaasatan taalibe Sëriñ Tuubaa yi murid ji waaye rawantina ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal nu dëkk ak Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bu sell bi di Tuubaa al mahrusa nga xam ne la ko fi indi mooy jaamu suñ boroom ak wéetal ko ak kennal ko waaye it liggéeyal sangam bu tedd ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jaam ñi ndax bokk na ci ay waxam ci dëkkam bii mooy daana wax naa Tuubaa de li mu fi tax a ñëw mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxoy nit ñi loolu mooy tax li nga xam ne bëgg na ko def ci ay ñoñam mu man ko cee def loolu moo waral foo gisee ab taalibe bi Sëriñ Tuubaa balaa agsi ci yow boo ko séenee rek xam ne ki ab taalibe bi Sëriñ Tuubaa la loola mooy yarub Sëriñ Tuubaa te mooy ab tarbiyam te dëkk bi bokkoon ci li nga xam ne moo taxoon mu sanc ko waaye it dëkk bi bokk ci ay mayam pay gu ko suñ borom fay dëkk bi du Tuubaa daf cee bokk ci luñ mën a xam ak ci luñ mënta xam ndax ku ne xam ne Tuubaa Sëriñ Tuubaa mi ngi ko tuddee garab gu mag gu rëy boo xam ni waxtu wu ne ay meññitam nit ñi dañ koy soxla moom la ko sëñ bi tuddee moo tax boo demee ci biir xasaayit gi da nga fay fekk sëñ bi di wax ni suñ boroom na nga def Tuubaa muy dëkk boo xam ne dëkk bu xéewal la ci lu waxtu yi jafe yi ak waxtu yomb yi wax Tuubaa ku fi nekk dee surtout xàmmee waxtu jafe ak waxtu wu yomb moo taxoon sëñ Tuubaa wax ca Taysiirul Asiir ni
wali siwaaya yantaxi dayqu zaman. xam naa sax loolu dëkk bi ak la ci aju ci warma ak dañ ko war a jàppee danañ ci ñëw ci suñuy waxtaan ak suñu plateau ànd ci borom xam-xam ci biir safar gi. lépp nag ngeen di ko amee ci seen site groupe Khelcom communication, muy site boo xam ne dara taxu koo jóg lu du liggéeyal Sëñ Tuubaa. nga xam ni ñoo xam ne Cheikh Saliou Mbacké mu baax ma mu sell mu tedd ma moo leen yaral seen bopp moo leen yaral boppam def ci ñoom li nekk ci ñoom bañ fa jógee amuñu menn xememteef lu dul la Cheikh Saliou Mbacké def ci ñoom ñu fexe ba jaam ñëpp mañ cee jariñu. loolu kon day wan ni ñoom dégg nañ la Cheikh Saliou daa leen wax naan duma fekk lu suñ boroom yaatal ma di ko xatal. kon loolu rek mooy li tax a jug groupe Khelcom communication te mooy doon làmp boo xam ne day leeral nit ñi ba kenn ku ci ne boo nee Sëñ Tuubaa laa bëgg liggéeyal nga xam fa ngay tàmbalee ak fa ngay yem, xam la nga ca war a def ak la nga ca wërta def, la koy yàq ak la koy defar. moo tax incha allahu taala bu neexee yàlla seen groupe Khelcom communication dana ànd ak yéen ci diiru weer wi di weeru safar ci ay plateau yu fasantikoo ak ay borom xam-xam yu fasantikoo, lépp nag ngir jublu ko waajale màggalu Sëñ Tuubaa gii nga xam ne moom lañ dëgmal. dinañ ci ànd ak ay borom xam-xam ni ma ko waxee yu bare yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ak ñoo nga xam ne nekkuñu ci biir dëkk bi, lépp rek ngir leeral nit ñi ni ñu war a def ba jariñu ci ndigalu Sëñ Tuubaa gi. ndax ku ne xam na ni màggal gi yiw rëy la wu màgg la. ndax Sëñ Tuubaa lépp lu mat a sonn na ko, lépp it luy coono na ko, lépp itam luy njariñ fépp fu mu mën a nekk Sëñ Tuubaa indil nañu ko, dara desutul ci ñun lu may jëriñoo liggéey booba. seytaan nag taxaw temm ci xéewalu Sëriñ Tuubaa yooyu nun nu fexe ba bañ caa jariñu. loola seytaane Iblis naka jëkk loola moo doon objectif am, ndax keroog ba muy waxanteeg boroomam daf ko wax ni ko sa jaam ñi day danaa leen koj fépp, danaa leen jële sow, danaa leen jële penku, danaa leen jële ndeyjoor, danaa leen jële càmmoñ, danaa fexe ba ñi ëpp ci ñoom duñ la sant. kon nag Sëñ Tuubaa bëgg na musal ci loola, bëgg na muccal ci loola, moo tax la mat a sonn yépp sonn na ko, la mat a coono wooyu lépp coono na ko, ba nga xamee desetul leen desetul lu may jëriñu nag te ñëpp man ko mu ne leen kaay leen sant leen suñ borom ngir li ko suñ borom defal tam yey ci moom. ndax ku ne xam nañ tukkeem bii sonn na ci lool biir ak biti, ndax wax na ni lu dul génn ruure daj naa ko, lu dul génn ruu daj naa ko sama tukki bi. kon loola fa la coono mën a yem. wax na itam ni nabbahtukum ma'an ala kaddi badan lii qabla an ara ridan mu'abbada. maa ngi leen di yee di leen bàyyiloo xel, ngeen bàyyi xel ci coono yi nga xam ni daj naa ko laata may gis ngërëmul suñ borom lu sax lii. kon suñ borom kon Sëñ Tuubaa lépp lu mat a coono na ko, lépp lu mat a sonn na ko, waaye itam lépp luy njariñ indaale na ko ngir bëgg nu jaam ñëpp mën a jariñoo ci mën a jariñu ci njariñam loolu. moo taxoon mu wax ne wallahu rabbi wal xalqu tatbauni fi l barri wal baxri da nafin bila dararin. Iblis mënta yàqal Sëñ Tuubaa ki dara, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne billahi faaraqtu iblisa, waat naa ci yàlla ni teqali ko naa Iblis. wax nañ itam ay yassa minnillahu anda jeewali iblisa is naadaytuhu bi yaawali. Iblis naagu na samay mbir mënatu ci dara. am na fu baree bari fi mu wax ne saa bu ma jàngi alxuraan Iblis day daw, fu ma yëkkatee sama xalima Iblis day daw. kon nag seytaane mënul dara ci mbirum Sëñ Tuubaa, waaye nag dana jéem kem kattanam ba li ñu Sëñ Tuubaa bëggal ci cantam gii, ci màggalam gii, dana def kem kattanam ba ñu rate xéwal googu ak taraanga jooju. moo tax seen groupe Khelcom communication
li ma leen ko waxee mu fas yéene doon ab làmp ab leeral joo xam ne day leeral nit ñi ak jaam ñi ni ñu war a jàppee màggal gi ak nin ko war a defee fi ñu ci war a tàmbali ak fi ñu ci war a yem niñ ci war a doxee. loolu mooy ni ma ko waxee danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu bare bari bokk na ci li nga xam ne seen groupe Khelcom communication fas na ko yéene ànd ak génn waxtaan ci ay jotaay. bokk na ci li ñu waxtaane mooy Serigne Touba ak coono yi nga xam ne ak lenn ci coono yi nga xam jànkuwante na ko ci tukki bi ak may yi nga xam ne suñu borom may na ko mu jëlee ko ci tukki bi ba loola tax mu ne kaay leen santale ma son borom la ko jaral daal moom Serigne Touba wala bokk li nga xam ne mën nañ koo xam ci li tax mu ne kaay leen santale ma sama borom la ko tuuse ci ay may ba mu tax mu ne kaay leen santale ma sama borom ngir ni moom daa gis ne lott na ci moom rek mu sant yàlla ngir la ko suñu borom may tax mu ne kaay leen santale ma sama borom may yooyu danañ ci ànd ak ay borom xam-xam yu fasanti ko yu am fasaaxa itam ñoo xam ci bi dëkk bi ak ñi nga xam nekkuñ ci bi dëkk bi. waaye bokk na ci li ñu ko fas yéenee dundale itam mooy Serigne Touba ak alquran ndax ku xam cosaanu màggal gi xam ne ña ko daa woote yëpp dañ ciy jiital njàngu alquran ba ci Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi yàggu lool te ànd ko gër ren jii rek ni ko kilifaam ya ko jiitu daa defee loolu rek la wayal te mooy képp koo xam ne mën nga ko na nga jàng ñetti kaamil ngir ñaan addiyal ko Serigne Touba addiyal ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye itam ñaan jàmm ci réew mi ku ko mënul nga seet doo nga daara bu ko man mbaa ku maa doon rek nga fexe ba ab xolam nga sewal ko kon Serigne Touba képp ku koy liggéeyal alxuraan moo ci war a jiitu mooy laytaayal gi kon danañ waxtaane it Serigne Touba ak alxuraan fi mu fekk alxuraan ak fi mu tegoon alxuraan ak may yi nga xamante si nii am na ko diggam ak téere suñu borom bi di alxuraan loolu it bokk na ci thème bi nga xamee ni fas nañ ko yéene leeral ndax bu ñu waxtaanee Serigne Touba ak alxuraan lu baree bari ci loo xam ne umpoon na nit ñi danga leen mel ni lu leen leer ndax fi mu jaar ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu la ko waxee da ngay jàpp ni Serigne Touba dina gépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la ko jagle ki tagg ko ak julli ci moom bu ñu la waxee itam fi mu jaar diggam ak boroomam ci wéetal ko ak ci kennal ko da ngay jàpp ni dundam gépp ci wéetal boroomam ak ci kañ ko rek ca la ko jeexal naka noonu bu ñu la leeralee fi mu jaar ak alxuraan it da ngay jàpp ni dundam gépp ci alxuraan rek la ko def ngir moom lépp lu am njëriñ rek la liggéey na ca toggoo ca coono yi yam nga xam ne moom la ca war a toggoo lu kawe njottam ba suñu boobu defal ko ca lu kawe njottam ni ma ko waxee fépp fu aw yiw nekk rek Serigne Touba jëli na ko indil nañu ko. kon loolu it lépp dangeen ko mën a am ci site bii nga xam ne ni ma ko waxee mooy groupe Khelcom communication ngir leeral leen ak niital leen doon lamp bi nga xam ne da lay niital ba ngeen xam fi ngeen war a teg seen tànk lépp ngeen doog àndee ci seen groupe Khelcom communication. bokk ne ci tam yi nga xamante ni tam seen groupe Khelcom communication indi na leen ko mooy Serigne Touba diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaraloon ndax Yonent bi naka jekk moo fi nekk képp ku mas a jug itam suñu borom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la joxañ nga def ca la nga ca war a def am ci la nga xam ni moom nga ci war a am lu tax nag Serigne Touba diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam man ci ñëpp loolu insha allahu taala dinañ dalal ay borom xam fii seen groupe Khelcom communication ndax Serigne Abdou Lahad Mbacké mu baax ma daan na wax nan xaadim bi de bari na lool waaye xaadim rasul suñ ko bindoon ab lettre ak fuñ ko mën a bind Touba gi lay ñëw loola kon la ko may Serigne Touba loola kon lu mat a leeral la lu mat a wax la bokk na ci li nga xamante ni seen groupe Khelcom communication fas na yéene indil leen ko ci ay thème mooy Touba gi ñu nekk ni ma ko waxee ci njëlbeen Touba ak ay warmaam ak dayo bi nga xamante si ni Touba am na ko ci sunu borom ak ci nitu yàlla yi ndax nitu yàlla bi fi mas a jaar sunu borom wan na la Touba nga sàkku koo am wala mu nga sàkku bokk mu nekk say momeel waaye suñu borom xamal ni la Touba kat daa am borom te kenn moom nga ku dul Serigne Touba radiyallahu anhu kon Touba ak i warmaam ak ni ñu ko war a jàppee
ak nam toll ci boroomam ak nim toll ci Sëñ Tuubaa loolu it dinañ ci ànd ak ay borom xam-xam ba kuy ñëwit mën a xam ni ngay ñëwee ñi fi dëkk itam mën a xam dëkk bi niñ ko war a jàppee ba mën cee jariñ ndax sant gii nga xamante si ni Sëñ Tuubaa woote na ko dëgg la cosaan li mooy fu waay nekk daana ko fa defee waaye Cheikh Mamadou Fadal ci mbaaxam ak ci bëggam Sëñ Tuubaa moo ko woote woon ci dëkk bii ngir ne Sëñ Tuubaa lépp lu masaam dëkkam bii moo ko gënal dëkk bi itam li tax Sëñ Tuubaa nekk fi woon daa bokk ci nattu yi nga xamante si ni sunu boroom daf ko tegoon mu jaayante woon ko gannaaw bi nga xamee ni suñu boroom dogal na ci ab xolom Sëñ Tuubaa bëgg dëkk bi mbëggeel gu kawe tax mu tàbbal ko ci biir nattu yi ngir mën koo muñ mag ñi itam xamoon nañ Sëñ Tuubaa ak bëggam Tuubaa ak fu mu ko ñuy wax Serigne Mbaye Sarr itam jaamu Sëñ Tuubaa ñu koy dàqantal jaamu Sëñ Tuubaa mas naa nekk ci njaarim sëñ bi toogal Cheikh Massamba ba yàgg mu dégg ay tëgg waxu ci dara ba mu gën a jege see ñu laaj sëñ bi laaj sëñ Massamba ne ko tëgg yooyu kana mu ne ko sëñ Mbaye Sarr la da ba mu ni ko sëñ Tuubaa ne ko xanaa ba yegsee wax lu mu ci jublu ba mu yegsee sëñ bi laaj ko ni ko Mbaye Sarr ana tëgg yooyu loo ci jublu mu ne ko yow da ngaa bëri ba daan te bàkku woo man nag damaa mënta muñ loolu moo tax may bàkku sëñ bi ne ko Mbaye Sarr danaa bàkku de sama dëkk bee Touba ak sama jumaa ji bu noppee may sama bàkku kon ku ne xam ne dëkk bi ak jumaa ji bàkku Sëñ Touba la ndax ba ko Sëñ Touba di wax ni ca Mayumba bi nga xamante ni samp na ca buntu këram ay jàkkaam ñeenti bant tubaab bi ñëw dindi ko xëy na kii ñëw ci tudd tukki bi dana ci jaar ay leeral tubaab bi ñëw buddi ko mu xuloo faak ku ñu wax yelli sëy di yëpp taalibe bi Sëñ Tuubaa ca la Sëñ Tuubaa bind ak xasaayit ñaan ca dëkkam bi ak jumaa ji keroog la ko suñu borom may keroog liggéey ba sotti moo tax ba muy woo Cheikh Mamadou Fadil di ko wax naa ni ko yow day da nga maa yàgg bind ay badaaxal di ma wax naa da nga maa bëgg liggéeyal ak di ma ko wax sab làmmiñ liggéey baa ngi nii na ngeen xam ne liggéey naag ba mu soteet te dara mën ko gàllankoor yaa ngi mel ni kuñ teg ci aw yoon gisul lu koy gàllankoor du dëj du dara nango waxu rek ma ki des kon loolu mooy liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ci jumaa ji kon ñëpp na ngeen bàyyi xel seen groupe Khelcom communication ci biir safar gi xam ne noonu ma ko waxee dinañ ci ànd ak ay borom xam-xam ngir waaj la ko màggal gi waaye tam ngir niital nit ñi tam ndax cooli bari na te kuy wuy ju ku ne war ngaa wuy la ngay wuy ji danga nga xam la ngay wuy ji ndax màggal gi ak liggéeyal Sëñ Tuubaa la wooteeg Sëñ Tuubaa du woote kenn Sëñ Tuubaa ko wooteel boppam te ngeen xam ne woote gi itam bëgg ñu jariñu rekk la Sëñ Tuubaa dara mën ko yàqal kenn mëntu ko yàqal waaye seytaane moom dana taxaw temm ci ñun fexe ba ñu yàqule fexe ba duñ jariñu loolu nag ku ne war nga ci yàqal sa tànk tubéy moo tax seen groupe Khelcom communication fas yéene gàttandu leen ci loolu leeral leen ba ngeen xam fi ngeen war a taxaw kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen ko bàyyi loo xel di ñaan suñu borom dëppale loo ngëneelam te àggaloon ca bis ba ak jàmm te lépp nu làq ci ngërëm Cheikhuna Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Safar. Grand Magal de Touba. Safar. Grand Magal de Touba. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.